chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. Mbokk jullit yi, assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ni yaa Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu moom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale mboolem ay naa la ba ci yéenam ci barke Cheikhul Xadim. di ko ñaan njabootu Sëñ Tuubaa yëpp, di ko ñaan sunu bopp nu tarbiya Sëñ Tuubaa yëpp. ñëw yéen nag tey ci at-ta'rif bi ilmil fiqh, mooy xamle nag lan mooy xam-xamu fiqh. te li doon jàngal lépp ci biir koor gi ci xam-xam boobu laaju muy xam-xam bu am solo. buñ ne xam-xam fiqh ñu ngi fi jublu rek yi liñ ballulu ci àttee sharia yi, yooyu xam-xam yi ànd ak tegtalam yu leer yu koy faram-fàcce. ak ci faram-fàcce googu ci la ñuy mën a ràññale nag li dagan ci àtte yi ak li ci xaram, lu ñu farataal, lu ñu sunnal, lu ñu sopp ak lu ñu sib. ci faram-fàcce googu lay leere ba tey charte yi nga xam ne dafay war ci jullit bi mu mën cee sukkandiku ba mën a wéral ay jaamu yàllaam diggam ak boromam, wéral ay jëflanteem digganteem ak bindéef yi. ca lay mën a sukkandiku it moom moytu mbir yi nga xam ne moo koy yóbbu ci yàqu ay jëfam ak yenn yu dul yooyu. ci gannaaw loolu lépp nag lay wuññi ko lay leera naññi xaqiqatul islaam, mooy dëggi lislaam akuk yaato akuk jàppandalam ak jikkoom yu rafet, mën a taxaw nag ci ay adilla xaatia, ay tegtal yu leer yu dog ak albarahin asaatia muy lay yu leer naññi ci ne diine jii diine la jox na ànd naag bépp jamono, ànd naag itam bépp barab. mooy diine yi nga xam ne it laa tastaxirul xayaatu illa bi, dund gi munta correct, munta jub, munta rafet, munta sell lu may dañ koo teg ci moom, dañ ko ca teg maa lu may dañu tënk dund gi ci diine jooju. mbir yi munta jub munta rafet ci lu dul dañ ko teg ci kaw diine. ak nag donte ñi weddi ak ñi diingat ñi ngi diingat it di peeg mbiram ak di sikk sàkk ci ay jàngaleem, waaye diine yàlla ji mooy ñu xam rek mooy dëgg. tey ay waxam wax la ju leer naññ ju set wicc, atte bu maandu la, ak dëggam itam moo gën a yay ci ñu topp ko. rasul moo di wax ne afa hukmul jaahiliyyati yabghuun wa man ahsanu minallaahi hukman li qawmin yuuqinuun. ndax atte ñu réer ñi moom ngeen di sàkku, ana kan moo gën a rafet atte yàlla subhaanahu wa taala ci nit ñi nga xam ne gëm nañ am nañu wóolu. kon xam-xam fiq moo ni woon naka la lislaam di yokkoo, naka lay dollikoo, naka lay yëkkatikoo ci saa bu ñu ko topp ak ñi ko topput. ndax ñoom dañoo tabaxoo
ci ay jàngale moom lislaam, jariñoo ci ay nosam ak i sunnam ci mboolem teqalikoog wàlli dund yépp. ci tënk ilmul fiqh daal huwa ilmul xayaat, mooy dëgg-dëgg xam-xamu dund gi ci boppam, ndax dafa tënk mboolem dundu doomu aadama. day mel ne aajowoo gi ñu aajowoo dund nit ñi mu jëm am ci dund aajo ne tollaam ci xam-xamu fiqh. moo tax na kon ni ñu war a sàkkoo xam-xamu fiqh, man a sàkk xam ni ñu doone wargar, toll na ni waru garu ni aajowoo dund ak ni ñu koy wute ni ñu koy sàkkoo. kon waru gar la ci jullit bi mu xam lu fiqhul islam, ci fiqhul islam loo xam ne dana ci mën a wér lay jaamu yàllaam, man cee wéral itam aw tëraliinu dundiinam ci àdduna, man cee jubbantey dëng-dëngam. kon war na ko war gu dog war gu sax mu xam la yàlla daganal ci moom, xamit la yàlla xaramal ci moom, xamit li yàlla faratal ci moom. ndax loolu ci lay mën a sukkandiku man ca dëgëri ci mën a topp ndigal yi, mën a moytu tere yi. moo tax xam-xam la ba kuñ ko xañ rek xañ nañ la yiw yëpp. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci loo xam ne Buxaari yu moo ko nettali ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, képp ko yàlla namm ci moom aw yiw daf koy déggloo diine, mooy da koy xamloo diine. mu jox ko ak dégg boo xam dafay nekk dégg gu xóot ci ay atteem ak i tegtalam. taxe tayit yonte saasam ñaan la Ibnu Abbas ñaan goo xam ne ñaan ko moo ko gënaloon àddina ak ci biiram, ci lim ko ne woon allahumma faqihu fi diin wa allimhu taawil. yow suñu boobu yàlla na ko déggloo diine te xamal ko firim alquran. Tabraani yi ak Ahmad ko jëne solo na xadis boobu, mooy yàlla na ko xamal attey diine yi ak i ponkam te xamal ko tafsiru quran ak leeral ay maanaam ak ay njàngaleem. bokk na ci li nga nag lool mooy jullit bu dund juróom fukki at wala juróom benn fukki at te xamul nan la ñuy jàpp ngir julli. loolu doy waar la te bari na ñum dal, ndax gàllul bakkanam nar gënul bakkanam ci di toogaaleeg jotaay borom xam-xam yi, fottiwul bakkanam itam wëñul loxo bakkanam ci bakkan bi nga xam ne li ñaaw rek la koy digal, wëñul loxoom ci di nangoo laaj borom xam-xam yi ci àtte diineem yi nga xam ne moom la diine mooy ngir jëm yàlla subhanahu wa taala. te ànd ak loolu lépp moom muy fas ne ab jullit la di xeemeem tàbbi aljanna ànd ak jullit ñi. kalla laysa musliman xaqa li anna al islaama laysa isman yuktasab aw miraasan yatawaarasuhu al abnaau an il aba walakinahu aqidatun wa amalun kama jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kooku duñ ko mën a jàppe jullit, ndax ak njulit du aw tur wu ñuy fàggu rek. ak njulit doon doon lu ay doom di doon ci seeni baay, waaye ak njulit pas-pas la buy na ci xol, jëf di ko dëggal, jëf ji cër yi jëf di ko dëggal. ni mu ñëwee ci njàngale mi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax wax na ne alayhi salaatu wasalaam laysa al imaanu bi tamanni walakin ma waqara fi l qalbi wa saddaqahu l amal. nee na iman muy gëm yàlla du lu ñuy mébét kese kese, waaye luy sax ci xol doomu aadama la, jëf yi cër yi jëf di ko dëggal di ko wane. soo jullee ñu xam ne gëm nga yàlla, nga woor ñu xam ne gëm nga yàlla, nga nadaaf ñu xam ne gëm nga yàlla ba atee jax. xadis boobu ibnu najjar génne na ko ak daylem yi ci musnadam boo xam ne mi ngi jóge ci Anas ibn Malik. soo jullee ñu xam ne gëm nga yàlla, nga woor ñu xam ne gëm nga yàlla, nga nadaaf ñu xam ne gëm nga yàlla ba atee jax. xadis boobu ibnu najjar
génne na ko ak Daylami ci musnadam boo xam ne mi ngi jóge ci Anas ibn Malik. jëfit mënta wér lu may xam-xam daf koo tungoom, jëf li fi xam-xam tungoomu ko jëf ji du mën a wér. moo tax lislaam woote ci xam-xam, soññ ay waa këram mooy ñu topp lislaam mu soññ leen bu baax a baax ci xam-xam ba def sa muy benn ponk ci ponk yi tey farata yi benn farata yi muy saa ko xam-xam. alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, saa ko xam-xam farata ji julli bu ma doon wax muy bu góor muy bu jigéen muy bu mag muy bu ndaw. xadis bu am nañu keddal bu muslimatin mooy ala kulli muslim wa muslimatin, waaye loolu ne wérut. ala kulli muslimin mooy xadis bi wér, ndax buñ ne muslim yóbbaale na ku góor ak ku jigéen yëpp. kon nag na nga daaf sa ñawkal dogu yow mii seetaan, te dajale mboolem say yitte, te wax sa tànku tubay ci sàkku xam-xam, jox ko yitte farlu ja. te bokk ne li ëpp daraja gën a màgg gën a tedd ci mbir yi, tey li la ëppal njariñ it àdduna ak alaxir yi ñaar yëpp. asalullah tabaraka wa taala an yaftax lana wa iyaka abwaaba rahmatika wa an yuallimuna wa iyaka min ladunhu ilman innahu ala ma yashaau qadir wa bil ijabati jadir wa huwa ni'mal mawla wa ni'man nasir. moom ñaaneel tabaraka wa taala mu ubbil na tu ubbil leen caabi yërmandeem te xamal leen yéen ñi seetaan it xam-xam bu bàyyi ko fa moom yàlla, ndax moom yàlla ko lu ko soob lay def, te yaayoo naa nangu ndax màggam ak ndimbalam kenn fekk ko ci moom borom subhanahu wa taala. moom nag ay mustalahaat fiqhiya, ay mustalahaat mooy ay mandarga ay yooyu fiq yoo xam ne borom xam-xam dañ ko tëral ngir man caa ràññale atte sharia yi yooyu xam-xam yi, man na ràññale benn bu ne ca morom ja. dañ ko dañoo séddale atte sharia yi kem laay nañ ko déggee ci yaxi sharia yi an nusus ash-shar'iyya, séddale ko juróomi xaaj, muy farata ak sunna ak lu dagan ak lu xaraam ak lu ñu sib. atte sharia yépp génn juróom yooyu, lu mu doon benn mu doon farata, mbaa muy sunna, mbaa muy lu dagan, mbaa muy lu xaraam, mbaa muy lu ñu sib, dama fi juróom benn la. su dee bi ma njëkkati muy farata, borom xam-xam séddale ko ñaari xaaj, muy fardu aynin ak fardu kifayatin. fardu aynin dañ ci ñëw ca kanam leeral ko. sunna ma ca topp yi ñu séddale ko mooy itam ñetti xaaj, am na lu ñuy tuddee sunnatun jibiliya ak lu ñuy tuddee sunnatun taxsiisiya ak lu ñuy tuddee sunnatun tashriiya, benn bokk ci ak moromam. sunnatun jibiliya mooy sunna nafsiya, mooy maanaam habitude, kenn ku nekk am nga sa habitude bopp. am na koo xam ne xaftaan rek la bëgg, moom rek la bëgg ci tenir sañoon saa su nekk xaftaan lay sol ak lépp moom la koy ñawlu. kee moom garaam bu la bëgg, loolu habitude la ci moom, garaam bu lépp moom lay sol. kee costume rek ko neex moom rek lay sol, loolu habitude la. kenn ku ne am nga sa palaa, ki ne nangam mooy sama palaa, ki nangam mooy sama palaa, loolu sa habitude la. yëpp saa sa nit la comme nit ñi dafa am ay habitude boobu yaa xam nag da koo neex mu di ko def, loolu la ñuy tuddee sunnatun jibiliya. loolu sa nit kenn mu roy ko ca. koo xam ne jëm ngeen saa moo la neex nag ba lépp mu neex la nag nga roy yàlla bi dara néew ci mooy kenn nga roy ko ci am.
sa col sàngal la daan sol yéen tamit neex la tax ngay sol loola yéen di dafa bëggoon ñam sàngam yoon nga bëgg ngir bëgg bi nga bëgg yéen def dara néew ca kon santuñ la ko terewuñ la ko ba ca mooy sunnatun taxsiya mooy sunna moo xam ne dañ ko jagleel moom rek loolu kenn sañu ko caare fay ko ca daa xaraam kon xam ne may nañ ko moom mu denc lépp ñeenti soxna ku ne xam ne amoon na fukki soxna ak benn loolu liñ ko jagleel la moom rek ko sañ kenn sañu ko caaroy donc jox misaal ci boobu ci benn boobaay yu bari la yaa xam dañ ko jagleel nag moom rek loolu kenn sañu ko caaroy roy ko ci sax dafa xaraam loolu ñu tudd sunnatun taxsiya ba ko ñetteel muy sunnatun tasfiya boobu mooy sunna bi ñu digle nag mooy sunna jaamu yàlla ni ñu jàngalee jaamu yàlla ak yamuy santaan di ko digle loolu mooy sunnatun taxsiya sunna taxsiya boobu nag dafa séddi ko ñaari xaaj ay dafa dañ ko séddee sunnatun muakkada ak sunnatun ghayru muakkada lu xaraam it ñu seetlu ko ci ay daraja dañu séddale lu ñu sib ak lu ñu sib sibuk xaraamal ak lu ñu sib sibuk sib ndax man a jëmi sib rek la am na yeneen séddale yoo xam ne xëy na waxtu du nu may nu leeral ko ki nga xamee na nag xam teqale yooyu ci diggante ate sharia yi darura la maanaam lu mënta ñàkk la ndax ci lay nit ki mën a wérale ay jaamu yàlla mën cee wérale ay jëfanteem laa gis ne kon bokk na ci li war ci man ma tudd ko fii leeral ko ci mawdu bi ak ci waxtaan wi leen ci mustalahaat yooyu nga xam ne borom xam-xam dañ ko borom xam-xam fiq yi dañ ko màndargaal mooy xamle yi borom xam-xam yi fiq yi tëral ci bépp àtte ak lañ ca xamle waaye nag lenn ci tafaamux muy ak yaatu nangu ak yaatal ci baat yi ak ibaaraat yi mooy lu xóot waaye ibaaraat yi may jëfandikoo ak ni ma koy jàngale dana leer ba ci ak déggam agguti tuuti daa ci mën a jëriñ insha allah kon ñëw ci bi ma njëkkoon tudd muy fardu muy farata ak xaajam farata ci xamleeg fuqaha yi xamleeg borom xam-xam yi dafa séddilikoo ay xaaj waaye bu ne farata rek yem ci mooy lu war mu kallaf mu amal ko ci tegtalu sharia bu leer bu bàyyi ko ci alquran ak sunna ñu di ko xamle léeg-léeg ci ne mooy loo xam ne su ko ëpp jullit jëfee suñu borom bindal ko ca yool su ko bàyyi ñu bindal ko ca bakkaar loo xam ne xam gi man jëf ji day jur bakkaar bàyyi gi di jur mën a jëf ji day jur tiyaaba bàyyi gi di jur bakkaar dañu wax ne loolu mooy farata nag séddili ko ñaari xaaj bu njëkk mooy fardu aynin mooy faratay jëmm gis na mooy fardu kifaaya mooy faratay doy faratay jëmm mooy farata joo xam ne su doon da koo farataal ci mboolem jullit ñëpp waaye su fekkee am na ñu ca taxaw te matali ko sëkk te doy ca mu wàcc ñu ca def su ko kenn deful nag ñëpp jullit ñëpp mate am bakkaar lu mel ni jullee néew ak taxawu ko ba mu denc ko loolu jullit ñëpp la wax waaye su fekkee am na ñu ca taxaw di ko def wàcc ñu ca su fekkee kenn def ko nag jullit ñëpp may mate am bakkaar fu ma nekk bu jullit bu ma doon fu ma nekk rek jot na wàll ci bakkaar ba loolu mooy fardu kifaaya bu dee fardu ay nit nag mooy farata joo xam ne mu kallaf mu nekk dalaa war te kenn mënu la caawut aw def sa bopp weer yu nekk di Ramadan kenn mënu la caawut waral la ko
tisbaar kenn mën laa wuti julli la ko mbaa timis mbaa gee yooyu nga xam nag kenn mën la caawut yaa ko def sa bopp loolu la ñu tuddee fardu ayni su ko defee farata it ba tey séddale ko waat yenn ñaari xaaj am na fardun mustaqillun bi daati ka salaati sama ramadan ak fardun daaxilun fi gayrihi ka takbiratil ihram wa ruku'i wa sujudi fi salat mooy farata jox dafa beru moom dong di farata dafa beru ne di farata ak farata ju tàbbi ci biir farata farata ju beru mooy lu julli mel ni julli tisbaar daa beru moom rek di farata woor weeru koor daa beru di farata bu dee farata ju tàbbi ci biiram nag mooy lu mel ni takbiru kabaru xarmal ci julli mooy julli farata la waaye kàbbar nekk ci biiram di farata julli farata la rukkoo nekk ci biiram di farata julli farata la sujjóot nekk ci biiram di farata ku bàyyi yéene julli ko yàqu na ak yu mel ni rek takbiratul ihram ak rukkoo sujjóot ak yu mel farata am tur yu bari dañ ko tuddee fardu dañ ko tuddee lazim di ko tuddee maxtam di ko tuddee ar ruknu di ko tuddee al wajib yëpp ñu bokk mel maana loolu muy ci buntub xaj soo ci buntub xaj moom diggante fard ak wajib dañu wute buñ ne fard ci biir xaj mooy jëf joxan soo ko bàyyi xaj ga yàqu dama nga bàyyi tawaaful ifaada wala nga bàyyi taxaw arafa wala nga bàyyi xarmal yooyu soo boo ca bàyyi xaj ga yàqu buñ ne waajib nag ci xaj mooy loo xam ne soo ko bàyyee aj ga du yàqu waaye mayees na ko jàng ci tuur deret mbaa wala xeetu fidiye ba ngay def ngir defare ko lu mel ni ka bàyyi tawaaful xudum orgal ci julli ci jëf boobu mooy ci xaj mbaa yu ni mel soo mayees na ko jàng waaye bu lu ci xaj nag moom juróomi tur yëpp ñoo bokk mel maana muy fardu muy lazim muy maxtam muy rukn muy alwaajib ci li ëpp ci dégg na boroom xam-xam yi sunna ak i xaajam biñ tuddee far sunna lañ ci degoon sunna ci luxa mooy aw yoon rek mooy at tariqa wala as-sabil mooy aw yoon waaye borom xam-xam fiq yi nag xamle nañ ko ci ay xeeti xamle waaye ba ci gën a siiw ci xamle gi mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa def ci kanam mbooloo te saxoo ko wala mu digle ñu jëf ko wala nit jëf ko ci kanam mu ne jàll wax ko ca dara su fekkee ne yooyu daje nag te amul benn àtte bi tegtal ak waram loolu mooy sunna soo amee tegtal bi wane ak waram nag ko ba nekk du sunna lu war la kon yii day dajoo nag amul benn tegtal bi tegtal ak waram ba wala la ñuy tuddi sunna sunna it ba di séddli ko mooy itam ci ñaari xaaj mooy sunnatun muakkada ak sunnatun xayru muakkada nee ma naa la ñetti sunna am bu mujj bi nag séddli ko ci ñetti xaaj sunnatun jibiliya sunnatun taxfiif yi ak sunnatun tasfiya yi sunnatun tasfiya yi boobu naa mooy bi ci mujj moo séddli ko ñaari xaaj mooy sunnatun muakkada ak sunnatun xayru muakkada mooy sunna bu feddli ko ak sunna bu feddli ko wut su dee sunna bu feddliku mooy loo xam ne yonent bi saa saxoon na di ko jëfee tataral lool ak soññee ci di ko sàkku te xemeem lu ko it ànd ak nag muy benn atte wala tegtal buy tegtal ak waram loolu la ñuy tuddi sunnatun muakkada sunnatun ghayru muakkada nag sunna bu feddlikuwut mooy loo xam ne sax daf ko bàyyi da koy def léeg-léeg mu bàyyi ko te xemeem loowu ko kenn digalu ko kenn ñu di ko tuddee ci leen fuqaha di ko tuddee mustahab wala mandub wala sunna xafifa loolu dañ ko tuddee li ñu sopp dañ ko tuddee ne sunna bu woyof
baaraana bu war a xam di jaxase nag fuqaha yi di jaxase diggante sunna yu feddli ko yeeg yu seetli ko yi di waaye yenn leen yi fuqaha yi tuddee mustahabaat wala nit ñi moo tax ñàkk ràññe ñu koy juum ak a jaawale léeg-léeg ñàkk ràññe léeg waaw ni xam doy da sunna nag ak sunna ak daraja bu sunna di dara boobu daraja man moo xam ak dara moo xam xëy ma ak dara moo xam sunna soo xëy sala doya dal ko mbir la moom gërëm la wut yonent bi saa sam gërëmu ko baraan itam bu muy doya dale ci sunna yi ndax doy da sunna mooy li ko yóbbu ci doy da farata mooy da sunna bu yàggee moo la yóbbu ci doy da farata ànd ak loolu lépp nag bàyyi sunna da koy yóbbu ci wàññi jëf ja maanaam jëf ja mooy doo wàññi sab yool mbaa tax mu faat la xañ yool ba tamaam nga ñàkk doo ci am dara ci yool te loolu dara jëru ko te yonent saa waxoon na ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i raashidin al mahdiyyin min ba'di abdu alayha bin nawaajis rawaahu axraja al Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i raashidin al mahdiyyin min ba'di abdu alayha bin nawaajis axraja al Buxaari saa sa newoon na maa ngi dénk sama sunna ak sunna sama ñi may wut sama gannaaw te doon ay gindeekat na ngeen ko denc ca seen na ngeen ko yóbbu ca digéej ba mujj ngeen jàpp ko fa bu nee sama sunna xulafaa raashidin day mel ñaari sunna waaye du benn sunna bi la rek mooy ña may wuutu tey wéyee la ma fi bàyyi woon rek lay tegtale kon sunna kon lu ñu war a jàpp bu baax a baax la kon ñu teg ko suñu baram ba ëllëg jàmm insha allah ñu ñaan li gën ci nun yàlla ko suma defale lu la gënal kon taxaw foofu nag te indi leen ñaanu bis bi ñaanu bis bi ba tey muy allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyi mbokk ci ñaan yonent bi saa sama yow suñu borom yàlla maa ngi musu ci nga musal ma ci sama ayu dégg ayu sama dégg ak sama ayu gis ak sama ayu làmmiñ ak sama ayu xol ak sama ayu maniyu Abu Daawud Tirmisi ko ci solo na ko xaadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yaxillu li rajulin muslimin an yu'tiya al atiyata summa yarji'u fiha illa al walidu fi ma yu'ti walada nee na daganul ci benn jullit muy maye di ko nanguwaat lu dul bàyyi ci doomam bàyyi moom su mayee doomam sañ na koo nanguwaat waaye ku dul bàyyi nag nee na ab jullit daganul ci moom mu maye ba nag wala si ko nanguwaat kon ñu ñaan suñu doom dimbali nu te nangul defal itam xéewal yu yaatoo yaatu tey yàgg si mu taxaa mu yàgg fi lool baagale ma doon ay yéenam barke Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu